rapport scientifique ak rapport yi. corps de contrôle laa lay wax. li tax ñu mën a am possibilité. taxaw topp nit quoi jékki-jékki topp Bokar jékki-jékki topp Seckène bi xam nga ñoom lan mooy seen problème li ñi xamul corps de contrôle yëpp ay magistrat ñoo fa rek ba mu des scientifique. man après dama toogaat gëstuwaat scientifique quoi di xoolaat scientifique parce que man dama doon wax scientifique ñu dafa crédible scientifique nangam mais ma xool ndekete scientifique xaw ma kii xaw ma DG la xaw ma lu mu doon ngan di politicien la président scientifique président scientifique monsieur Diaby xaw ma inspecteur des impôts kaay may la xaaral ma daal rek xam nga lan la woon c'est-à-dire moom en réalité Bachir jàppal loolu mi ngi ñëw inspecteur des impôts la déedéet yemul foofu dafa bokkoon ci parti Mame Mbaye Niang MRDS voilà moo nekkoon trésorier MRDS li njëkk a dugal Ousmane Sonko ci liste ah bon oui liste pour mu dem législatif liste bi parti bi njëkk accepté Ousmane Sonko dugal ci liste ñoom ñaar ñoo toppante woon voilà c'est-à-dire c'est des amis ñoo bokk impôt domaine c'est-à-dire en réalité ñun li ñu doon xeex mais gars yi lu tax duñu wax yi ngeen di mais yii nii c'est que lii il faut sénégalais xam mais yii dafa absolument gis nga magistrat yi daf ci bari ñoo xam dañoo am fulla waxuma ñëpp nag am na si ñoo xam ne peut-être moomuñu seen bopp mënuñu si dara mais am na ñoo xam ni kenn moomu leen te xam nga corps de contrôle yi magistrat yi lu leer nga koy wax lu leer nga koy wax moo tax gis ñu dissoudre ay OFNAC ak di def si yenn affaire nekk ci assemblée nationale di lijjanti lu dissoudre OFNAC moo tax li grand bi di wax ni ñoom leen intéressé ñi ngi koy def ci parlement bi mais en réalité tey képp ku ñuy topp c'est-à-dire li grave ci rapport scientifique mooy scientifique bu cité Abdou Karim Gueye direct mandat de dépôt amul xaaral ma réfléchir mais kon foofu poste boobu kon waaw léegi man su ma jëlee man sa teg fa un magistrat man Abdou Karim su ma jëlee man moo taal sama xarit la man ñëw jël pouvoir bi wax moo taal teg ko si jël Seckène bi teg ko si bopp scientifique mu nekk président nekk politicien nekk sama waay ñu yàgg nekk ci opposition bi am suñu kii ma ñëw di xool ñuy ku ñu neex ñu tànn ko tëj ko ba pare xool di saytu ba mu neex ñu balaa ñuy comprendre balaa ñu naan def naan deful mu def 6 mois ci kaso bi. En réalité mu nekk une pierre deux coups. ñëpp a ko bëgg mais ce que les gens ne veulent pas te loolu laa xam ni man ak Abdou Karim ñoo ciy d'accord on ne veut pas d'une reddition des comptes sélective. ok. voilà on ne veut pas d'une reddition des comptes kii nii gis nga président scientifique bii moo toppoon ci Ousmane Sonko. ci élection législative yu 2017. si liste ndawu askan wi parce que moom MRDS la bokkoon c'était parmi il était même le trésorier du MRDS. il était dans le bureau politique du MRDS ba bañ koy fal scientifique. mu nekk agent impôt domaine en même temps. impôt inspecteur et domaine en même temps. donc mu ngi noonu. Sénégalais yu bëri xamuñu ko Sénégalais yu bëri xamuñu ko. tey nag Sénégalais yëpp xam nañ ko. voilà léegi nag mooy loolu tey jii kooku noonu. moo nekkoon président trésorier MRDS. MRDS mooy parti bi bootoon Ousmane Sonko yóbbu ko élection législative 2017. ba ñuy def seen coalition ndaw askan wi. voilà kon nag tey jii nii. Aujourd'hui, c'est normal que des gens aient des suspicions légitimes sur cette institution. D'autant plus que xam nga lu tax ñuy am suspicion yu légitime dafa am ci scientifique nu muy fonctionner loo xam ne ça ne respecte pas le principe contradictoire. tey jii man Abdou Karim xam nga yaa ngi wax sa compte Wave bii xëy na sax 100 francs fa nekk bu ñu juumoon juugal fa benn 1 million. scientifique mën na wax léegi Abdou Karim c'est du blanchiment te jéemu laa woo xool ndax monsieur lii bi la ko yónnee woon daa juum. te balaa ñoo xam ndax yaa ko def wala defoo ko yaa ngi ca kaso ba. oui là on parlait de soupçon de blanchiment. mais oui on est dans les soupçons grand. mais grand on est dans les soupçons. on est dans les soupçons. on est dans les soupçons. ndaxte tey jii je donne un exemple quand l'IGF fait un rapport contre vous l'IGF vous transmet le rapport pour observation. Quand l'IGE fait un rapport dala koy jox quand la Cour des comptes fait un rapport dala koy jox quand l'ARMP fait un rapport dala koy jox mais scientifique bu defee rapport du la ko jox léegi le rapport de la scientifique vaut enquête. c'est ça qu'il faut voir le rapport de la scientifique vaut enquête le rapport de la scientifique il est fait contre vous à votre insu sans vous demander à charge léegi nag maintenant ñu ne Mourtala mi juum yaa njortu nañ ni xaalis bu mu jënd bii nii wala xaalis bu mu yor bii nii xaalis bu lewul la te yow woowoo Mourtala laaj ko compte bi xaalis bi fu mu jógee. ma neexoon sama coobare bopp ci sama xam-xamu bopp ak sama baatina bopp ma xëy suba kenn bañ a yeewu man képp may dox. nit ñi àdduna bépp laa kenn bañ a yeewu man rek may dox. Moustapha Guèye Mara àdduna bépp nga wax wala Sénégal. ma ne su ma neexee monde entier. ku yàlla sàkk su ma neexee nga bañ yow man képp may dox ci diggu suuf kenn bañ yow. xanaa xamoo leen ne man baatu fen sax yenn saa yi day xaw a diis ci man ma koy wax quoi mais xam nga nga dëkk ak ay nit
asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaar di leen bëggee di leen jox seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi like yi gars yi bu leen ko fàtte dee leen ko bës dee leen bës like bi gars yi baax na. xam nga yenn saa yi nga nekk ak ay nit ñoom ñu jël seen métier def ko fen di fen suba di fen ngoon di fen guddi di fen bëccëg di fen di nelaw fen di yeewu fen di dox fen nekk ci plateau yi bëgg a jël àdduna bi yëpp wërale ko ak ay fen loolu nag duñ ko nangu wax dëgg yàlla moo tax yenn saa yi li ñuy def ñoom seen métier muy fen faaw ñuy jaar ci digg bi di wax ne ñoom dañuy fen parce que fen dafa bari ay tur yoo xam ne moom lañ koy tuddee fii ci Sénégal dafa bari ay paccal foroox ay yaa mën a meew ay yaa mën a pusngal ay yooyu noonu yëpp dafa am ay tur yoo xam ne moom lañ ko tuddee mais nag tur bi nga xamante ni mooy tur bi dëgg moom la ñuy wax fen léegi nag ñii nii ay fenkat lañ parce que wax dëgg yàlla soo jëlee Ousmane Sonko en 2017 nga ne liste ba nga xam ne moom la jiite woon en 2017 ci élection législative yi nga ne président bu CENTIF bi nga xam ne fi mu toll nii moom moo yëngal dëkk bi nga ne kooku moo toppoon ci Ousmane Sonko en 2017 nga ne kooku moo toppoon ci Ousmane Sonko nga ne kooku politicien la boo xam ne maanaam moo toppoon ci Ousmane Sonko en 2017 président bu CENTIF maanaam moom la loolu la ñu wax quoi nga dem ci liste ba xool. te premièrement avant ngay dem sax di xool premièrement fen bi ñu njëkk a fen ñoom muy waajooju Fafana ak xuuru xar fen bu rëy bi ñu njëkk a fen mooy élection législative liste bi soo jëlee góor nga teg ci góor liste bi dootul baax day yàqu loolu xam ngeen ko am na fi élection bu fi jàlloon Yewwi Askan bi lan moo yàqoon seen liste boobu ba Ousmane Sonko mujjul woon bokk lan moo ko yàqoon parce que affaire dañoo jël góor teg ci góor lañu waxoon ne moom moo yàqoon liste ba léegi ñoom ñu remonté wu ba 2017 ñu ne Ousmane Sonko président bu CENTIF bi moo toppoon ci moom mais loolu xel nangoo ko xam nga parce que boo jiitalee góor teg ci góor liste bi day yàqu premièrement fen nañu foofu ay fen yu rëy deuxièmement mooy nga dem jël liste bi nga yéeg ci kaw ba ci suuf nga xool doo fa gis turu président bu CENTIF nekku fa muy ay fen yu rëy yoo xam ne maanaam man daal gars yi xawma dañoo yor seen benn groupe WhatsApp boo xam dañuy jikki-jikki seen gars yi ca kaw nga xam ne ñoom ñooy toog Maroc ak ay Canada nga xam ne ñoom ay tappet lañ yu ñemewul ñëw ci réew mi lu dul toog ca àll ba di leen yónnee ay 1 million ak 500 000 di leen fenloo damaa yaakaar ne dañu leen a tijjul groupe WhatsApp dugal leen ca ne leen boo leen xëyee suba fen leen fen yi pourtant fen daa am ay fen yu daa am ay tur yu gën a ñaaw yoo xam ne ay tur la yoo xam ne boo ko tuddee sax garaawul de mais man maa ko rusa tudd quoi mais tur yooyu noonu laay bëgg di ko tuddee ñii parce que ñii dañoo mën a fen man damaa yaakaar ñooñu ñooy toog ci seen groupe WhatsApp ne leen suba boo leen xëyee fen leen di ndaxte boo gisee xuuru xar ak waa ji ni ñu ñëwee rek indendoo seen benn information rek te gis ngeen ka ca des moom it toog ci beneen plateau jël information boo xam ne yéen tey ngeen koy doog a jël daal pour vulgariser ko xaw ma nu ñu koy waxee maanaam fexe dëkk bi yëpp jot ci ngeen xëy rek activer seeni fenkat ci plateau yi kii demal fii kii demal fee yéen ñaar ànd leen plateau bi boo leen demee rek information bi taj bomb la dóor leen ko nee leen en 2017 président bu CENTIF moom moo toppoon ci Ousmane Sonko mais da ngeen a mel ne yéen doo leen xalaat parce que yéen bu ñu leen di fenloo da ngeen di toog ngeen ne ko yow kat ñun moom ay fenkat lañ ko ñun dañuy fay ñuy fen mais nag fen bi jubul parce que góor mënul jiitu góor topp si mais yéen seen yoon nekku si yéen na bii dugg rek li ci des yëpp amul problème bu xaalis bi duggee lu ñu leen fenloo di ngeen ko fen moo taxit yéen la ñuy jàpp yéen la ñuy tëj yéen la ñuy defeere yéen la ñuy laal ay mandat de dépôt ngeen di toog après di génnaat di ñaxtu di wax parce que yéen a ko def bàyyi leen di nangoo nekk ay fenkat fen yi ngeen di fen nii ñu leen di jàpp di tëj ak 500 000 1 million bi leen di jox boo leen liggéeyee di ngeen ko am boo leen liggéeyee da ngeen koy am de moo gëm ngeen di wër di fen ñu leen di fay lii information bi ngeen ñu xëyandoo nii depuis bërki dem ba léegi ngeen di wër ci plateau yi di wax ne président bu CENTIF te lenn ngeen si jublu lenn ngeen si jublu xam ngeen ne ay Cour des comptes ay yooyu noonu yëpp
peut-être am na loo leen fa jot a teg loxo mais CENTIF da leen a rëcc loolu moom ñëpp xam nañ ko comme CENTIF rëcc na leen nag nga xam ne daanaka rapport yi nga xam ne moom la nekk di génnee ni muy ay rapport yu tàng jër yoo xam ne xam naa ne daal rëcc na leen wax dëgg yàlla ndaxte la fay génnee bett na leen lool ngeen ne kaa ñu fexe nuñ ko décrédibiliser ñu fexe ba daal nit ñi di ko xoolee bëtu politicien parce que loolu ngeen bëgg a dugal ci bopp nit ñi mooy CENTIF ay politiciens lañ Ousmane Sonko moo leen fa teg di leen defloo moo leen di wax jëlal leen ma kii jàppal leen ma kii mais yéen fenkat yi doo leen utiliser seen xel yi tuuti ngeen xool ni ngeen di fenee ngeen harmoniser seen ay fen boo leen harmoniser woon fen yi rek dina neexal lijjanti parce que xam nga la moo tax rapport yii di génn ngeen koy jiiñ Ousmane Sonko ba muy am boobu Ousmane Sonko mu ngi woon ca opposition ba tey jii rapport yii fi nekk nii bu doon dëgg la rek tey dëgg bu doon Ousmane Sonko moo leen ko defloo kon day doon ay rapport yu tàng jër yu bees sax mais rapport yoo xam ne ba fi Macky Sall di nekk la fi rapport yi nekkoon Macky Sall jëloon coñcoom teg si ne benn rapport di génn Ousmane Macky Sall dem président Diomaye ñëw génne rapport yi yéen nag ngeen noonu daal xaw ma daal lu tax ngeen itam Diomaye rek di tudd Sonko waaye nag noonu la yàlla baax na en tout cas li rapport yi nga xam ne mooy jàpp seen gars yi di yóbbu ci kaso bi rapport yi Macky Sall la ko fi bawoon moo ko santaane woon Macky santaane woon ñu defal ko ay rapport yi di leen sonal tey jii seeni def la seeni jëf la de ah yéen a ko jëfoon de wax dëgg yàlla seeni jëfa mënoo leen jëf li ngeen di jëf ba pare bëgg ko jël di ko taxal Ousmane Sonko kon yéen ngeen bëgg wax Ousmane Sonko ba muy nekk opposition bi ci la doon sant waa CENTIF pour ñuy def ay rapport di jàpp gaay loolu ngeen bëgg wax rapport yi fii génn yëpp pour mu leer nag pour ñu ko xamuloon du rapport yu bees rapport yii di génne di épingler gars yi nekkul ay rapport yu bees nekkul Ousmane Sonko président Diomaye dañoo ñëw di créer ay rapport yi ñu fi fekk la ñëw teg ko ci table bi jox ko justice ne ko liggéeyal lii la de ñoom ñii di wër di fen ñëpp xam nañ loolu nag mais xaalis la ñuy jaamu te ragal lu ñu yàlla te ñàkk nañu jom parce que ñàkk jom boo leen ko defuloon da ngeen di dem ngeen liggéey yi ngeen jéem a utal loo leen amal seen bopp ngeen bàyyi di topp ci ay ginnaaw ña nekk Maroc di leen maral seeni ginnaaw kër ay markatu ginnaaw kër ngeen yéen ñii di wër ci plateau yi di wax naan CENTIF ki ko jiite fii la bokkoon ak fii la bokkoon am ñàkk ngeen jom trop te mën a fen nekk leen ay nit seen manipulation yi di jàll de du jàll ñoo ngi fii toog jàkkaarloo yéen manipulation yi du mës a jàll nag falaa yem ak yéen nag li ngeen di ñàkk jom yëpp والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والسماء وما بناها والأرض وما دحاها والنفس وما سواها والهوى كلها. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirun baaroon sa xit mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga koy maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatuk néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikook néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne
ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sàttante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki